bokki jullit yi sëriñ bi mi ngi leen di nuyu te di leen sant di leen gërëm di leen fàttali xéewali yàlla yi nga xam ni yàgg nañu koo defal ndax ba mu nu bindee am lu mu bëgg ci nun muy topp ko mu yebal ay góor yàlla yu ñuy wax ay yonent ñu ñëw jottali nu bëgg-bëggam loolu rek doy na xiiwal ba yonent yi demee mu yebal fi ay góor yàlla yu koy yeesal seekal bu nekk yàlla indi ku leen di fàttali la yonent ya doon wax te loola bokk na ca ña ko doon def Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu te laata mu koy def yàlla daf koo nattu bala mu ko may maqaama yim koy may daf koo teg ay nattu te nattu yooyu moo di ab téeñ bu ñu lay téeñal bala ñu laa yen moo tax mu jox ko karaama yu yéeme yoo xam ni ay boroomi xam-xam yu fekke déggee nañ ko ci moom mu ngi bokk na ci ñi ko nettali al alimul jalil Cheikh Moulay Aliyun Bousso di doomi alhaaji Mbacké Bousso radiyallahu taala anhu moom nag bu nettilee war naa wér ndax bi mu jàngee ba noppi di xele sëñ Mbacké da koo jox sëriñ Touba mu yaroo ci kippaaram ba mu fa jëkkee fanaan la mu jëkk yéem ci sëriñ Touba mooy la mu miin ca kër baayam mooy julleeg jàng ak woor moo tax mu joxoñ sëriñ bi ni ko yaqumu layali raki'an ba'da sawmihi yusalli imaman bil mala fil masajidi laqad asama arrahmanu quddamahu ma'an min annaari ikraman li faxril amajidi loolu la sëñ mu lay wax sëriñ Touba keroog kon wax na ni nag géej gi bi ko sëriñ bi nettalee ci la defe xasiidaam gu yéeme googu mu defoon muy daaliye ba ca la waxee woon ni wa fil yammi sallal atra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raki'an xayra sajidi ca digg mbeex moomee ca la sëriñ bi julli tàkkusaanam ga toog ca deram ba muy daw ànd ak gaal ga muy rokkoo ko sujjóot lii dey karaama mënu koo weesu gu yàlla jox sëriñ bi saalika fadlu la yuti man yasha wala tul fadl azim yàlla am ngëneel te ku ko neex itam la koy jox te xam ngeen ni wàllu yoom yi jox gi mu leen di jox wala ak karaama alquran nettali na ko yonent bi nettali na ko kon du lu jomb ku jàng alquran di nga fa fekk karaama goo xam ne yàlla ko nettali ci soxna Maryama albatul kullama daxala alayha zakariya almihraba wajada indaha risqa moom dañ koo tëj cim néeg nekku fa kenn waaye saa bu ki ko fi tëj ñëwee fekk fur wi yi wër ko bu dee jamonoy nawet la am na fur wi yu meññ yoo jamono yooya la ko fay fekk bu dee noor la yooya la fay fekk kon wax na ni itam bu ngeen seetloo asaabul kahfi ñooñu duggoon ca xuntima te nekk fa seen at yañ fa nekk ba génn mel ni ñu réer la leen fa sàmmoon karaama la te yonent bi wax na ni am na gaay yàlla yoo xam ni wallaahi bu ñu waatoon ci yàlla ni nangam dina am yàlla du leen sooyal seen waat googee dunduk Seexal Xadiim nag nee na daa fees dell ci ay karaama yu yéeme lii bokk na ca muy karaama gii ngeen di màggal karaama gii nga xam ni dañ ci gise ni gëm yàllaa ngi ci wakiilu ci yàllaa ngi ci bu nuy misaal ku wakiilu ak ku gëm yàlla kii la kooki nga xam ni wax na taalibeem yi ni leen na ngeen dëggu ci gëm yàlla
na ngeen dëgëral gëm yàlla gi na ngeen jox seen bopp yàlla billahi aminu wa aslimu maa wa toxsinu li waj i baaxin xamaa gëm leen yàlla te yébbulu ci yàlla te rafetal doxin wa loolu laa leen di dénk xasiida gi ñuy wax wa kaana aqan alayna nasrul muminina ca la nekk di nga ca gis ni wakiilu gu wérit ak rafet gu mu ànd ak yàlla nee na loolu la adas bii di wone ki lay wone ak gëm yàlla ak wakiilu ak jamono bii nga xam ne yéen a ngi koy màggal nee na xew-xew bi di am na lu mu wone nag xër gu sëriñ bi xër ci jox farata yi te rawatina julli ak mbooleem topp yi bu waxtu wa jotee dootul ànd ak sagoom loolu nag luñ ciy jàngat war nañ cee jàng nu itam ni addiya ju réy ji ñu war a jox sëriñ Tuuba mooy lu mu bëgg lu ne nu nekk ca te julli nag da koo bëgg de bëgg julli mooy tax ngay julli fii bëgg julli mooy tax boo woppee julli ji sëriñ Basiiru Mbàkke ko nettali nee na am nay jamono dafa xaw a yëg ci yaramam mitit ba dañ koy yëkkatil ngeganaay waaye keroog ba mu demee ca jàkka ja fekk ko mu taxaw ni allahu akbar daf koo yéem ba dak koo laaj ni ko waaw kuñ doon yëkkati ci néeg bi ba mënta jóg nu mu demee ci jàkka ji sëriñ Tuubaa ni ko baatub allahu akbar bu ma ko déggee feebar daw ma yaram bii mënta daje mitit ak allahu akbar kon nag sëriñ bi loolu la ñuy tegtale sëriñ bi wax na ni nanu sax ci njub ndax sëñ Tuubaa nee na xat axbaroo bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karaama nee na baax ak amee karaama mi ngi ci jub xoj ci ndigalu yàlla foofu rekk la karaama nekk nee na julli gii mu julli ci géej gi nag war nañ cee teewlu xame ci ni ku xër ci ndigalu yàlla ngi nii koo xam ne du ci am benn déng-déngi rawatina julli daal fonk na ko nee na andi na bayit boo xam Sëriñ Tuubaa nee na ca man saxalatu salaatu anil asya intafa bi salaati wa bil asya nee na koo xam ni sa yitte julli moo tee nga def ko da nga jëriñ sa yitte joojee da nga jëriñ sa julli googee wa man saxalatul asya ani salaati lam yantafi bi salaati wala bil asya koo xam ni sa yitte moo dox digganteeg julli ngir dox jenn yitte ji du faju julli ga du faju looloo tax nag nee na ma di leen fàttali di fàttali sama bopp ci xew-xew bii ngeen yeesalaat pas-pas yi te jéem a jàngat leçon yi nu am ci lii te mooy gëm yàlla nangul ko doon ay taalibe nekk royuwaay boo xam ni ku nu seen xam ni royuwaayu gëm yàllaa ngee royuwaayu taalibe ngee royuwaayu istiqaama ngee borom jikko yi rafet yee loolu la nu sëriñ bi daan woo bu yàgg te loolu it lay fàttali jamono bu ne xalifa bii fi nekk di cheikh Mouhamadul Muntaqa hafisuhullahu wa ra'aahu wa ayyadahu yal na ko fi yàlla bàyyi te dëgëral ko te wattu ko ba mu ànd ak nun liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bi nee ne lii de lanu Sëriñ Muntaqa di def ma dolli ci ni cheikh Mouhamad waaw nee na bokk na ci li mu nuy digal foo julli bañ di yéexe ay waxtu bay dajale ay waxtu yu bari di ko julli li gaa yi wax góoraloo ca Amérique ñiy dem ci bitim réew xam nañu loolu toog ci liggéeyukaay yi ba mu daj nga dajale julli yépp julli ko benn yoon sëriñ baa ngi nu koy moytuloo baatub allahu akbar foo ko déggee dawal wuy ji sëñ Abdou Khoudous ci mag ñi la bokk mas nañ nettali ni baatub allahu akbar day ni muy tekki mooy foo dégg hayya ala salaa loo nekk baaxatul lu dul wuy ji kaay leen wuy yàlla nee na loo nekk baaxatul lu dul wuy ji yàlla rek te loo nekk nag di nga ko bàyyi war a wuy ji yàlla mas naa ko wax ci Masaalikul Jinaan booba dañuy liggéey bi bari lool mbooloo mi bari may def ay waxtaan waaye ñu naan diglu leen ñii naan toog leen ñenn ñi yor ay jukki man leen tee ngeen a laf jukki yi
ba nu àggal njàngale mi ñenn ñi defee ni loolu moo di liggéey njàngum xasida moomu nu toog ba jant bi sooyee koor la alaaji Mbàkke fay indi ndogom yooyu ñu lal mat lay napp yi tegale ndogu yi ma seen jukki yëpp tegu ci suuf ku ne gàddu mburu ma ne leen li ma leen doon digal day ci yàlla lànkoon ngeen ko waaye mburu ñëw na ni leen def leen ko def ngeen ko de kon nag loo xam ne ni bu la ko yàlla digalee nga lànk te bu mburu ñëwee nga nangu xam nga ni jaaduwul nanuy nangul yàlla bala noo nangul mburu dañuy sant nag alaaji Moulay Bousso mi nga xam ni moo nu xamal lii ndax mooy ndëgër laay li bu ñu ko doon dégg rek ci mag mu baax nee na du tax nag boroom xam-xam yi jàpp ca waaye kii nag dafa bokk ca gaaya wax na waajur sëñ bii moom sëñ Moulay booba da koo liggéeyloo dafa liggéey benn téere boo xam ni téere bu am solo la jumaa yi Njaaréem bi ñu ko defaree sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana daf ko ni liggéeyal ma téere boo xam ni lu aju ci jumaa dana ca nekk sëñ Moulay ni bii cantaane day wallahi bu ma xamul woon daraje ki ma ko sant du ma ko def ndax mënuma ko waaye ki ma ko sant nag mooy kan mooy sirru Cheikh Ahmadou Bamba maanaam mooy mbóotub Sëriñ Tuuba moo tax lu ma sant dinaa ko def ba mu defaree taalif ba taalif ba àgg mu jox ko mu ni ko wutal ma ci fere yi ku mën a bind mu bindal ma ko mu jox ko Sëriñ Souhaibou mu bind ko mooy téere bi ñuy tudde Bughyatul Musallin al-Qasaa fii mutaalliqaati salaatil jumaa mu lay ab sitam far na defal nu ko ay woy yal na leen yàlla boole fay sëñ mu laay ba mu gisee mbind ma yéemu ko daf ko ni farextu bi xattin fiihi staraxtu muxlati bi xatti abibin faaxa xattem nu muxlati bi xattin wa shaklin nam namat ibra burdihi imaamu banaanu imaamin muntamin li ayimmati Souhaibin nada sayqi taqiyi lazi qada yaquudu fi aman lil huda bil asimati yal nañ ko yàlla fayal moom mii nag sunu sëriñ la sunu mbokk daara la yëf yi danoo neex ci nun lool maa ngi fàttaliku benn bis sëriñ Souhaibou di ñëw ci daara ji ma topp ci moom ndànk moom mi mu toog ca doon dimb ga di jàngal benn xele téere bu ñuy wax risaala xam naa ni yëgul ni sëñ baa ngi ko tiim nu bokk ko tiim mu jàngale di wax ca kaw nag ba ñu génnee sëriñ bi ne ma sa waa ji daa mel ni mi ngi wax ci kaw kon nag loola dakkul ba tey jii yal nañ ko yàlla fay xool gam ko xool muy jàngale mu bàyyi ko fa rek loola moo indi nag dootul ñemee bañ a jàngale kon yal nañ ko yàlla fayal te dëgëral leen yéen ñi nekk ci kuréel bi yal na leen yàlla dëgëral noo ngi sant kilifa yi yëpp di sant mboolem mbooloo di sant nag alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy jëwriñi sëriñ bi fii ci Ndakaaru te mat ko ndax mboolem taxawaay yi mi ngi ciy def xam nga jëwriñ nag li gën a baax mooy yoon wu ngeen dugg mu man la ca loolu mooy jëwriñ dalay woo cib liggéey waaye bu ngeen duggee ci liggéey ba na la ca man loolu mooy tax jëwriñ a baax te moom loolu la ko yàlla defal yal na ko yàlla fay sëñ Maam Thierno Ibra Faati nee na maanaam dama doon wax ci jëwriñ ju baax rek sëñ Cheikh Ibra Faati ndaamal Daarul Muxti dafa masa di sant benn jëwriñam bu ñuy wax Cheikh Mokhtar Bintaloo daf ni sama Mokhtar mi de kenn amul mu ni mel koo xam ne bu ñu demee ca tool yee moo man bu ñëwee ci kër gi ci téere yi moo ci man ki nga xam ne mooy doon gaa yi waaye mooy jàngal gaa yi kooku nag ku am jëwriñ ju moo bari wut a am sëriñ bi nee na mi ngi sant nag ñëpp bi mu sante Alaaji Mbàkke mi ngi góor di sant sëriñ Cheikh Ibra Mbàkke mi sëñ bi booleeg moom Cheikh Ibra nag mooy ki sos lii sëñ bi nga xam ni lii ci néegam ak ci këram ci la ñu xalaatee lii man maa ngi toog Nasiroo ngi toog ñeneen a ngi doon toog kon lii moom mi moo ko def kon nag yal nañ ko yàlla fayal di sant nag ajaratu Soda Xumma ci ak njàmbaaram nga xam ni keroog bi lii xewee ànd ak jëkkëram wala sëriñam rahmatullahi alayhi loola la wéyal la ca kooko doon def lu ko raw lay def ba sëriñ bi tànnal ko boppam mu jiite ko ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tawfiix ngeen am ko tey ak ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullah te nu bokk nag